ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey sëriñ Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéey sëriñ Bamba bi. jërëjëf mbokk yi kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaayu waxtaan tey moom mën naa ni waa cellule comme ñoo daje man ak sama jëriñ si Ñamet Ndiaye fii ci Toscana ñi ngi Pontedera tey jii di le 28 mars mu di bés bu am solo nag mën naa ni ndam lu rëy ci diaspora murit rawatina ñun waa Italie ndax tawféex gii ñu am sëñ bi jox ñu ko tey jii di ñu mën a wax ni tey jii sunu tegub xeer la ndax lii nga xam ni moo jóge ci loxo yu sell ya jóge Touba sëñ bi xool ko rafetlu liggéey bi mu dellu si waat ci ñun ñu ànd ak techniciens yi tey jii mu doon journée boo xam ni dañ cee daje di waxtaan fas yéene gaaral liggéey bi waaye mën nañ ni daanaka ni tey la liggéey bi tàmbali sëñ Abdou si Ñamet su ma la doon laaj sa impression ak ban gis-gis nga am tey jii ci bés bi si Ñamet tolluwaay bi fu mu toll. ñu ngi ziar bu baax jëwriñ di sant yàlla bu baax. jërëjëf ci tawfeex gi suñu borom defal. jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax a baax si Pape Demba sant yàlla bu baax a baax ndax dafa am loo xam ne ay pexe mayu ko. dëgg la. te wax dëgg yàlla mag mu nekk war ngaa toog yenn saa yi nga xelu. xool sa njëlbeen xool fi la sunu borom indi xool li nga def ak li la sunu borom defal boo goree nag war nga xam sa àdduna yëpp ab cant lay doon. xaw ma kan de ndax man sëriñ bi ki nga xam dañ naan sëriñ la ñeewu ma ko ci li ma doon man li ma yitteel mooy li ma sëñ Tuubaa sant te mooy ma doonu taalibe. dëgg la. kon ki nga xam ne mooy sëriñ bi li ma koy ñaanal mooy li ko sunu borom jox muy responsabilité. yàlla na ko yàlla dimbali ba mu assumé ko. amiin amiin. man mii taalibe nag li ma sunu borom digal ci taalibe ma def sama kéemtal ay kàttan. kon ni nga ko waxee tey moom mooy sunu tegub xeer. di roy jëf ju mag ji nga xam ne Cheikh Mountakha def na ko. te ba mu ko defee keroog boo leen ci bàyyi xel dafa ne alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. man ci ñetti alhamdulilahi rabbil alamin la ma ca jàng. mooy jëfe na ndigalu sëriñ bi. sunu borom dimbali ni ko ba mu def li sëriñ bi bëgg mooy teg xeer wi te xam na ni bu tegee xeer wi kon jëf rek moo ci des. dëgg la. kon nag ñëw bi ñu ñëw tey Toscana wax dëgg yàlla lu rafet la ci yoon bi lu dal xel la yi tamit. ndax ditaa bi nga xam ni moo yor liggéey bi usine bi wax dëgg yàlla kàddu yi nga xam ne moom lañ tàmm dañoo bëggoon ni ñun ak yéen lépp lu ñuy def mu leer te ñu wóolante te xam nga loolu dafa bokk ci doxalin yoonu murit. lépp day leer te lépp dañ ko teg saa ci kóolute. ak respect. ak respect. te it wax ni ñoom bi ñu xoolee collaboration bi mu tàmbalee mi ngi tàmbale ci ab email boo xam mi ngi jóge ci Gmail kon mail koo xam ne du officiel. du mail fédération bi. waaye dem nañ ba ci biir yëg ni ñii ñu seexalkat ndekete am na lu nekk ci ñoom loo xam ne lu ñu mën a jàng la. dëgg la. te yëg-yëg ba nee nañ ñu ngi ko gën a amee keroog bi demee Touba ba gis ñu Touba melee Touba ak ni nga xam noonu la sëriñ bi di noonu xam noonu la sëriñ bi doxale dëgg la. li ci gën a yéeme tamit mooy ci biir da ngay dégg ni juróom benn weer ñuy liggéey xëy suba sëriñ bi ne leen loolu ngeen def lépp teg leen ko fële na ngeen tàmbaliwaat. waaye ñoom nee nañu loolu taxul saa ñu découragé boo gisee ma koy laaj sànq loolu dama xam ni bu doon ku mel ni man a xëy na dara mën na laa dugg nga daal di gedd. ak ni tubaab bëggee xaalis. ak temps bi mu ci perte. ak réalisation yi mu ci def. dëgg la ak tubaab ni mu considéré temps. waaye waa ji dafa wax ni man bi ma duggee tubaab li ma yëg moo tax dara mënumaa jaaxal fi ne nii. dëgg la. kon nag loolu bu ko nit dundee ñëw wax la ko. ba pare wax ni li mu yëg tubaab moom la yëg ci biir jotaay bi. nee na sentiment bi mu amoon kër Touba nee na bi ñëwee fi nee na moom la yëgaat kon mu ni kon yéen am na lu leen suñu borom defal loo xam ni xëy na yéen sax xamul leen xam nga kon loolu lépp day delluwaat ci sëriñ bi kon daal xam naa ne man sax fi ne nii la ma laaj ak la may tontu bokkul waaye daal ñu xam ne ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci ñëw bi nga xam ñoo ne fi Toscana muy sunu tegum xeer liggéey boo xam nag ñoom nee nañu buñ ko tàmbalee xëy na échantillon bi ñuy defar mën naa ami fan. waaye réalisation industrielle moom lu gaaw lay doon. ñeenti weer lañ koy liggéey parce que c'est industriel. ndax c'est industriel kon li nga xam ne mooy maquette bi nga xam ne mock-up bi maanaam échantillon bi ñuy defar. loolu mën naa gudd. waaye bu Cheikh Bass daal ni bisimilah bii baax na woy leen ci ñeenti weer ci lañ ko mën a woy. ndax ci li ma dégg dañu ne buñ ko defaree ba mu yees. Cheikh Bass ci boppam day ñëw ba fii.
gisal ko boppam ba ñu contrôler ko ba mu wóor ne baax na. waaw kii bi doog a tàmbali. réalisation bi doog a tàmbali. waaye foofu ba pare ñu koy def ay phase. ñu koy def ay phase parce que dañu ne jumaa ji 1 kilomètre la. 1 kilomètre léegi ñoom ñeent fois 250 mètres la ñuy réaliser. dëgg la saa yu ñu defee 250 mètres jël yóbbu Touba commencé monter. mu ànd ak liggéeyu waa Touba waaw. parce que dañu wax ni. voilà dafa bokk ak timingu rénovation Touba. jumaa ji waaw ma ko. tey jii nag kon mu mel ni waa Touba wàccoon nañoo ak ñun. dëgg la waaye ñun tey jii ban yoon la ñu war a mën a jël. ba donte mënuñoo wàccoog sëñ bi. waaw waaye nag li ñu diggee ak sëñ bi ñu mën koo matale. mooy gore dong laa fa gis wax ba wax bare moom gore doo nga fi ne. xam nga fi ne jëriñ ñun mooy li ñëpp wax rek ñun fekk ñu jamono Cheikh Moustapha. dëgg la kon dafa am loo xam ne bu ko Cheikh Moustapha defaroon te suñuy maam jëf ca ba loolu rogaat ci ñun tey ndax si Moustapha Sëñ Abdou Khadre daf maa mas wax ni ma góorgóorlu leen. ndax am na lu leen seen maam defal. muy dëgg sax xam nga kooku. ni ma dale noonu la dale maam Thierno mais. dëgg la. kon am na lu maam yi defoon ba tax na mu yegg si ñun tey. kon ñun bu ñu fekkewul jëfi maam yooyu ba tey ñun ñu mën am lii kon ñun luy suñu ngor mooy ñu def lu tax bu ëllëgee suñuy doom ak suñuy sët mën ni ñu ngi koy suñu baay fàggaloo nañu. dëgg la ndax sëñ Modou am dafa ni yoon wi maam mën na ci fàggal sëtam. baay mën na ci fàggal doomam. waaye magit mën na cee fàggal rakkam. dëgg la kon nag bu ñu sëriñ bi joxee lii. mu wax ne nañu wodd jumaa ji. te nag kër gooy dugg faw mu am bunt. dëgg la te bunt ba nag day wane la nekk ci biir kër ga. wala boog bunt daan na wane la nekk ci biir kër ga. te ñun lii ñuy jox man wax dëgg yàlla bi ñu wanee sànq projet bi sëñ bi sama xol seet na lool ndax damaa gëm ni ñun bu ñu yemee ci jumaa ji rek. ci ñu yemee sorewul Médine de. barke sëñ Touba maanaam bu ñu yemee ci gris rek ñun kenn dàqalewuñu. dëgg la de. maanaam jumaa Touba bu ñu ko defaree ak liñ gis na mel. ñun gris yi ñu gis buñ ko réalisé barke Sëñ Tuubaa kenn dàqaluñu. kon nag li ci am solo mooy ginnaaw dañu ne ay murid lañu te da nga dégg yoonu ñu ne ku la ci jiitu doon fa ca kilifa. su fekkee ni kilifa dañoo toog wax ni sasoon nañu ku ne 313 euros te yow ngay murid te nanga ko kilifteef li la war mooy nga jëfee 313 yooyu. boo ko jëfee rek wàccoo nga ak li nga xam ne moom la sëñ bi sant waa Italie. léegi nag lañ koy may nag mooy moytu calculer yi ak naan ndax mun naa ne ndax sëñ Mame Thierno lu mu nekk la 313. ku nekk Italie ku ne di fi yeewoo donte xëyu di timbrage sax mën nga ko ndax xam nañu réalité dëkk bi boo ciy dox di dem suñu borom di la 1 euro par jour du mat 300. 1 euro par jour 365 jours la 365 jours la. boo jëlee bés bu ne nga teg benn euro nga am 365. waaw. man jëwrin gis naa koo xam ne Milan wallahi sam keroog bi may jox 363 euros am nay weccit am nay 5 euros am nay 10 euros am nay 20. kooku daa dem dajale ñëw ni ma lii ma la jox nii. joxe naa ko ngir ndigal li sëñ Tuubaa joxe ma fasal naa sama baay sama ndey ak képp koo xam maa la njaboot. waaw am na soxna soo xam ne day jaay saa yu liggéey ba wàcc ñëw am lu mu joxe. ba matal na 313 euros. am na gone goo xam ne baayam daf ko jëlee Sénégal mu ñëw di jàng semaine bu nekk baayam jox ko 10 euros mu jël 5 euros jox ma. def na ko juróomi weer xëy suba am liggéey actuellement matal 313 euros. kon sëñ Tuubaa ko dox jëm ci mu saay mu gàttandu la. bon bu ma kenn wax ni waa Italie mun ñoo joxe 313 euros. am ñoo xam ni weer wu ne ñu joxe 300. am ñoo xam ne weer wu nekk joxe 313 euros. am na koo xam ne fi ne mi ngi ci fukki weer ak benn weer wu nekk mu joxe 313 euros. kon nag dafa mel ni ñun sëñ bi moom dañoo bëgg dimbali te dafa ni xool leen ci man si Mountakha dafa ni xool leen ci man li ma ko jàngate mooy bu ñu xoolee ci moom duñ juum. mooy li muy def buñ ci defee du juum te moom lan la def bëgg sëñ Tuubaa doyloo sëñ Tuubaa yem sëñ Tuubaa. kon buñ nekk ci loolu li ñu bëgg dinañ ko am ndax réalisation lii moom lu mën a nekk la. dëgg la lii moom lu mën a nekk la kon nag nañ dox jëm ci góorgóorlu suñu borom gàttanu ci te it ñu xam ni ñun nii ñu koy defee nii wallahi SM am na ku nekk Sénégal bëgg dem yónnee ma 313 euros. dëgg la. am na ku nekk Allemagne yónnee 313 euros. ak ñeneen kon wax ji li ñu ko def mooy na murid yëpp fabu ñëpp góorgóorlu ku nekk def ci sa paseef te boo ci doxee tuuti ñu mën a réaliser projet bi. jërëjëf sëñ Ahmed kon mu mel ni liggéey baa ngi noonu xam naa du ñàkk di nga dellu si waat. incha allah ba soobee yàlla ndax tey jii am na direct yu ñuy def ci kanam. incha allah fas nañu yéene dalal tam kilifa yëpp. incha allah ndax nag tey jii Italie yëpp moo daje. dëgg la tàmbalee ko ci jëwriñ sëñ Moubarak Lo. léegi laa dalal sëñ Abdou Ndiaye mu nga jóge ba Cagliari Sardegna.
fu ne la murit jóge. Serigne Fallou Mbacké Serigne Fallou Mbacké imam Brescia ak ñeneen ak ñeneen. Torino Genova. maanaam kenn manqué wul. kon mu mel ni tey jii bés la boo xam ni fas nañ ci yéene gaaral liggéey bi. waaye it fas nañ ko yaani yaatal ba nga xam ni buñ fi jógee fañ jëm la ñuy wax. ndax nag am na dañ ko fas yéene def un tour itinérant. te fas nañ yéene fu ñu dem. yóbbul leen liggéey bi échantillon bi waaye it fas yéene bokk ak ñoom liggéey bi. parce que nag li ñu bëgg tey jii mooy Toscane yëpp taxaw. buñ fi jógee lépp lu ñu dajale tey. dafay def benn bon boo xam ni buñ fi jógee moom Toscane kenn dootul ko waxati day mokk du mbokk. noonu la ñuy def Emilia Romagna. def nañ ko Lombardie moom. Lombardia ñoom daanaka ñoo yor liggéey bi. kon dina nekk moyen boo xam ni incha allah dinañu dem ba wër Italie yëpp. incha allah si ñamet bu soobee yàlla. incha allah kon ñu delluwaat la kaddu gi rek nga joxe kaddu yu mujj yi ba si kanam incha allah. waaw ni may def rek mooy damay jéem a roy Cheikh Mountakha. ma ne ko keroog bi ñu joxee sëriñ bi échantillon bi nii la ko téye daane waaw bii de laa xalaatoon. waaw kon nag ñu ngi koy présenté officiellement ñu xam ne kon li demoon Touba yegg na Italie ni ko sëñ Pape Demba waxee léegi bu soobee yàlla am nañu yéene nag wër Italie gi yëpp te gox bu ñu dem bu soobee yàlla des nañ fa yóbbu échantillon bi incha allah ñëpp gis ko ni ko sëñ Pape dañuy wax léegi kon tey jii Touba Toscana li ñu def mooy levée de fonds la ñu bëgg soññ waa Toscana ba képp ku nekk Toscana mën a joxe 313 euros ndax bilan financier bi nga xam ne moom la ñu mudd publier gum ñu ngi toll ci 1 million 300 xëy na boo leen déggee ci biir ñu ngi doon wax naan 4 millions la ñu bëgg loolu la ko waral mooy dañoo xam ne bu ñu amee 4 millions li ñu bëgg lépp dinañ ko mën a réaliser waaye dafa mel na sànq ñi fi ñëw am na chiffres yoo xam ne yëkkati nañ ko waaye yooyu ba léegi ay chiffres yoo xam ne dañ koy xayma kon li ci des rek moo ñu ngi soññ murid yëpp yàlla na suñu borom jàppandil ci ñun ñëpp ay koppar yu lew te bari te barkeel ba ñu mën a jëf ndigal lii te lépp Cheikh Mountakha daal ko jiit incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi jërëjëf kon xam naa ñu tëj ko fii rek ba ci kanam tuuti ba ci kanam incha allah dinañ dalalaat yeneen mbokki taalibe ay jamurit ay jamurit ay jamurit ay jamurit ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéey sëriñ Bamba bi ay jamurit ay jamurit ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéey sëriñ Bamba bi